assalaamu aleykum wa rahmatullah. ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaare bu baax. tey nag ñu war a jàng nan lañuy présenté woo ci espagnol, maanaam naka lañuy présenté woo ci espagnol. ñu indi ci ñeent. bu njëkk bi mooy nan lañuy laajee tur ak sant ak nan lañ koy tontoo. ñaareel bi mooy nan lañuy laajee at, maanaam âge ak nan ngay tontoo. ñetteel bi mooy métier. ñeenteel bi foo dëkk ak fan mooy sa réew. ñu tàmbalee tur ak sant. ñu jiital tur nag am na ñaari laajin yu bokkul, am na ñaari tontin yu bokkul. ¿Cómo te llamas? ¿Cómo te llamas? loolu mooy nan nga tudd wara noo tudd. pour tontu danga naan me llamo Moodu. me llamo Moodu. maa ngi tudd Moodu wara Moodu laa tudd. ñaareel bi ñuy laaje tur mooy ¿cuál es tu nombre? ¿Cuál es tu nombre? ¿Cuál es tu nombre? loolu mooy lan mooy sa tur. lan mooy sa tur. li ngay tontu mi nombre es Moodu. mi nombre es Moodu. sama tur mooy Moodu. sama tur mooy Moodu. ¿Cuál es tu apellido? ¿Cuál es tu apellido? ¿Cuál es tu apellido? loolu mooy noo sant. nan nga sant. Mi apellido es Njaay. mi apellido es Njaay. sama sant mooy Njaay. sama sant mooy Njaay. maanaam Njaay laa sant. ñu jàll ci âge, maanaam at. ¿Cuántos años tienes? ¿Cuántos años tienes? loolu mooy ñaata at nga am. ñaata at nga am. Tengo 20 años. Tengo 20 años. am naa ñaar fukki at. am naa ñaar fukki at. wala am naa 20 ans. ñu jàll ci métier. waaw ñoo ngi leen di fàttalil ngeen zem vidéo bi. ¿En qué trabajas? ¿En qué trabajas? loolu mooy ci lan ngay liggéey. lan ngay liggéey. soy profesor. soy profesor. man jàngalekat laa. man jàngalekat laa. ñu jàll ci nationalité. ¿Cuál es tu nacionalidad? ¿Cuál es tu nacionalidad? loolu mooy fan mooy sa réew. fan mooy sa réew. soy francés. soy francés. man français laa. man ab français laa. ¿Dónde vives? ¿Dónde vives? loolu mooy foo dëkk. fan nga dëkk. Vivo en Madrid. Vivo en Madrid.
Madrid laa dëkk. Madrid laa dëkk.